caga bi fekk jiwul ku sell ki de ku sell ki moo fekk ci caga bi maanaam ku sell ki moo fekk ci caga bi mais caga bi moom fekk jiwul ku sell ki benn ab caga ak ku sell nuñ mën a duggee ci biir jacuzzi caga bi nekk ci biir jacuzzi bi ku sell ki nekk ci biir jacuzzi bi caga bi kon ne génn nekk caga ku sell génn nekk kon nekk ku sell Ousmane ngeen jàpp ne ku sell la mooy génn naan ay fii nangam sànkam defuma fa dara fajoo ma fa yóbbu woon faju ci moins de 2 mètres carrés góor ak jigéen ci benn jacuzzi donc quand on est bête on réfléchit bêtement c'est-à-dire en insultant Adji Sarr xamuleen ne vous insultez Ousmane Sonko en traitant Adji Sarr de pute vous dites d'une manière boo xamante ni voilà implicite que Ousmane Sonko est un putain de voyou et de pervers ngeen baa ma nag ñi may déglu nii bon j'essaie d'apporter la réponse à la hauteur de leur indiscipline quand on insulte des juges quand on insulte des gens comme ça nga téye nit koo xam ne yow jàpp nga nit ku sell la nit ku sell ki moo dugal awraam ci demukaayu duus caga bi mu gën takk ay neefere ngeen jàpp ne ku sell la maanaam seen Ousmane moomu mu sell mi moo dem ci biir jacuzzi bi laajul aji ndax day doon a génn toilette ou pas kenn ku sell ki moo jël awraam def ko ci demukaayu duusu caga boobu ngeen di wax mu génn takk ay neefare seen ku sell ki la loolu mooy sell comme vous avez des esprits tronqués ba jàpp patriotisme mooy li ngeen def taal ay Auchan wax taal ay nangam loolu mooy patriotisme yéen ngeen jàpp ne ku sell moom mooy lii wàcc ngeen wàcc ngeen wàcc ngeen maanaam Ousmane loolu la fi def de amul leneen y a pas autre chose donc lii mooy li nga xam ni bëggoon naa leen ko wax Ousmane Sonko vous doit 2 explications 2 bi jiitu mooy kan moo jàpp ci tubayam dama koy répéter bi kan moo jàpp ci tubayam futti ko il vous le doit bu nekkee ni bëgg ngeen ko sanctifier bu nekkee ni bëgg ngeen ko sellal foog mu wax leen ndax futteeku na wala futteekuwul ndax bañ koy maase dungu la def wala deful dungu bu dee dungu la nag góor bu dee dungaaral ñaari jigéen xale yu ndaw tiim la yor seen baaraam di la raay nànk par nànk ku xam massage nànk de la tête jaar ci doq ngeen xam doq ni mel ci góor ñëw ci ndigg ba jaar ci ay tànk seen candidat à la présidentielle boobu yéen waa Pastef loxo Adji Sarr ak Aïssata Ba jaar ci lupp yi jëm ci tànk yi dëppaat seen candidat ku sell ki maanaam dëppaat xam nga dafa dëpp ñu maase ko ci bopp bi jaar ci loos bi jaar ci ndigg li jaar ci xott yi may bañ tudd ba ñëw ci lupp yi ñëw ci tànk yi dëpp seen candidat Ousmane mu sell bi tàmbalee ci weewu tànk yi nag jëm ci yeel yi jóge ci yeel dem ci lupp yi jigi lupp yi nag explorer la zone interdite la zone qui appartient à Anna Diamanka ak première dame bu Ousmane Sonko 2 gami ñoo explorer